mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekk via Brandizzo numéro 11 Torino Italia. Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set te yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci munti bëgg dala koy paquetel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam getzner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandizzo numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi Minam Pikine man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool ko mais sa waay fii yaa ngi na ana Ousmane mi ngi Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis Minam bu yanj boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga la lay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis dama lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii lay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir Minam bi nga xam ne moo ne Pikine ca tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi bijoux yi nekk dootoo leen ko defati ay Minam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine ci marché 5 loo bëgg boo ñëwee fekk ci biir Minam mais na waa Minam xam ne ñun doomi banlieue ku ñu ko di mbax ñu ti mbax la ko dootu leen ko defati bégee yangal enemy maa koy yangal bëgguma door nit mu dee nga ne damay lekk kaay nijaay yow kaay la nijaay kilifa dafa am nu mu war a waxee waaw yow nee naa la moom sa kër lu tax lu la neex nga wax ko mais ki dama réew si ñoo taxaw fii naa bàyyi kaa dama lay lekk salaamaaleykum ay waay yéen ñaa ñi xanaa wóoru leen yaay booy waaye nu may defal sa papa di wéj wéj rek ak koor gi ni mu mettee waaye yaa ngi doog a ñëw maa ngi doog a ñëw yaay naaj bi tàng na nag de naaj bi tàng na moom tàng na de maa mooy li nga doon wut waa jëm naa fi sa papa daal nii la nekk ak man lu xewati moom bari wax rek man daal sama koor gi man wax dëgg sa yàlla tension bee nar a monté yaay kii buy wax dama nga toog fii ci biir dama xamatul kër gi lan laa fi représenté doom réew yaay réew ay locataire réew tout le monde réew kawa musani la bat mais man lan laa tekk ci kër gi quoi nga xam ko man lan laa bëgg a xam man yow mi yaa war a soppeeku nijaay nag waaw da nga xam nijaay fii kenn mënu la fay wax dëgg lu dul man mii nga xam ne maay sa soxla non li wax du dëgg man li may wax du dëgg déedéet ay sas la ak ay yoo xam ni da ngay jàppale sa doom léegi seet naa lenn léegi da ngay jël locataire yi di leen teg sama kaw man ban locataire laa jël teg ko sa gis naa kaw la man ban locataire laa jël teg ko sa kaw gis naa la xam naa ni sa naqare deret gii loo gën a jëm mag di gën a naqare deret est-ce que man bu ma ñëw dem ci biir bàyyi leen ngeen continuer di wax parce que man li attanuma ko te yow comme attan nga ni del dem dag moom wax rek yow moom di nga yem wala dinaa la rey Désolé Fana je t'avais dit que j'allais venir chez toi. mooy kat yow maa la waxoon nga ñëw suñu kër heure bii yow Fana kii kan la C'est quoi même? C'est quoi le problème? Moi je suis venu chez toi pour te voir. C'est quoi même? Vous Sénégalais vous êtes comme ça là. C'est quoi des problèmes de... waa Fana kii nga dugal ci sama kër gi mooy kan Maman comment vous allez? dama ne yow foo jógee En fait je suis venu voir Fana. Elle m'avait dit que c'est... C'est quoi? waaw waxal ta bul raay Je vais m'expliquer. Je l'ai vu dehors là. Je lui ai dit que je vais venir chez toi. Oh. Il m'a dit que c'est ici ma maison. Il n'y a pas de problème. ah xam nga lu wax Je suis venu la voir. Oh. mu ne la voilà
nee na Fana moo ni ko kër gi ñëwal man fa laa dëkk pour nga ñëw moom di ko seet ak laal. c'est ça même. papa du lu ngeen. da ngay fen. Fana yow yaa ñàkk jom. yow Fana yow am na jom yow lii laa la yore yow waxuma la dara waaye kii xamu fan la jógee tàngoor weeg vestam bi nga naan ma naan ma yow lay seet si. bien sûr c'est ça c'est ça. kii moom ban réew la dëkk ban réew la bàyyi ko. Fana da ngay doxaani de man bu ma nëbb da ngay doxaani de ci weeru koor bi. waaye du li ngeen foog de kii maa tase moom ci marché bi rek. waaw. ñuy waxtaan après mu ne ma naa ko jox sama numéro. ah nga jox ko sa numéro. déedéet joxuma ko. kon man la fi wut kon. dana ma moom dafa ma kii. merde kii Moussa. expliquer. moi je suis Yow pas loo dangereux. Moussa. yow xuusewul rek moom it. Il m'a dit que c'est pas son père, non? Oui. Il m'a dit c'est pas un problème. Ouais. Sa maman aussi c'est pas un problème. Il faut venir chez moi, comme ça on va Ici, discuter. c'est beaucoup de problèmes. Il y a pas de problème. C'est beaucoup de problèmes. Mais vous êtes sénégalais, vous êtes... Écoutez-moi. Fana, il faut expliquer à ton père. Écoutez-moi. Mani, Ouais. vous habitez où? J'habite au Cameroun. Je suis venu au Sénégal pour un stage comme ça. Après, je suis logé ici tout juste. C'est pas loin même. Après, j'ai vu Fana, il m'a dit que c'est ici sa maison. J'ai dit que je vais venir discuter avec toi. Ouais. Il m'a dit tu peux venir. Mais nous sommes dans le mois de Ramadan. Mais moi, Il n'y a pas d'amour, hein? Dors dans ma maison, dors! je veux parler avec ton père là. Moi, je vais revenir encore. waaw kii lu muy wax nii moom. Moi, mon pays là, c'est un pays riche. Il faut pas me chercher comme ça, yo. C'est un problème. Ici, c'est le Sénégal. Dégage! Donc, pour tes pouvoirs là, il faut limiter ça. Tu me parles comme ça. Yo. Je vais revenir, tu vas voir. waaye yow kii ñàkkul fayda rek. Ne di réew la ko xamal yi. Ah! waaye nijaay kii sax moom mooy kat ak lu mu wax moom kii loolu lan la doon wut si fii ci kër gi. Yow it teeyal. Ah yow dina def lu doo dal. Ah Fana nag dara la. Fana ni la Cameroun la xam naa say roi la dese. ak yow ci biir kër gi laa bëgg a xam lan mooy ay tànkam. kii kay nee naa ko dugg nga Cameroun xam naa Mali nga lay xaar ak Burkina nijaay kii ak Centrafrique. waaw. waaye su ngeen ma dégluwul lan ngeen xamee. yaa ñàkk jom. Fana yaa ñàkk jom. salaamaaleykum papa Dubaay lu xew. kii dafa ñàkk jom. leen la def ma. nitu Cameroun de la fee ni mu koy doxal ci koor gi. laa yow tamit si wax ji yow man tey laa rus. dégg nga rafetal kàddu gi nag. mani Cameroun lu ko fi wute fii ci kër. man kay damaa jaaxle xaw ma lan la. Cameroun nga xam ne football bi sax fu mu fekk gañe. mu andi ko ci fii ci kër. ay Fana yaa ma rusloo. billaay yow yaa ma rusloo. kii yow gàcce may nga sa papa lu mu wax. man bu ma amee sëtub ñàkk. bu ma amee sëtub may nga ñàkk. sa papa lu mu wax bu ma laa amee sëtub ñàkk. fan laa koy jooyee bu ma gën a ma baba. yow yow bàyyi ko. mën a wax ak neen sa papa nga xam noppiwul taxawul nga ma fi indil beneen coow. mani sax man li ma gën a métti lu ne wax nañ ma ko ci kër gi. yaa ko doxal dëkk Cameroun nga indi ci kër gi. yow Fana yaa ñàkk jom. yow. ah désiré Malick nga la xamaari tabir mi ngi nii. kii jot a waxal sax. mani suma. Amel. wallahi yaa ci ma xol mi ngi métti. xoolal naka xel na du ko fi doxaane. sa doom suma doom. du ko fi doxaane. naka xel na ngay jooy. du ko fi doxaane. ndax ginnaaw yaa bàyyi xale bàyyi. bu ma rusul. yow bay waay Mbaye. maag yow nii la woon. fekk naa xeet wu ne nekk ak yow ma ñafe. doom ja tey de yàlla tey lii. doo yam xam nga ne man nag lii liggéey. Bamba Doga la doon doxaan say noppi Fana Bamba Doga. papa Dubaay mënuma ko muy bàyyi ma dem ci biir. demal ci biir. wallahi suma. demal ci biir bàyyi ma dem demal ci ci biir. biir demal. Papa Dubaay jàmm la rek Ardo am nga yegg ci biir jàmm la rek. jàmm la. déedéet yow su doom bi mu ngi jooy Fana mu ngi jooy lan. Fana daa am ku fi ñëw di ko seet ci weer bi doon ko kii daal. ku ñëw lan oui wax day leer ku ñëw lan. daa ku fi ñëw dafa yaay tut lan dafa am ku deewal. wallaahi kenn deewul waaye billaay sama nijaay bii dafa lakkale ah. yow it war ngaa am yu bari yoo xam ne war nga koo may. Fana am ñaga jóge ba Cameroun toog ko ba ci kër gi di ko doxaan ci weeru ko. ay nijaay. ak Fana li ma ko yare. ñàkk mooy lan ñàkk nit lu wal. ñàkk mooy ñii la mooy ñu nekk ci dëkki Afrique yi rek. ah beneen pays ku jóge beneen pays moo ñëw fii kër seet Fana bi. amoon looy wax.